Écoutez les étoiles, tout est calme, reposez. Entendez les crochettes. du fii la ñuy bind plainte. waaw man maay monsieur Ndiaye. waaw man maay bind plainte yi. di bind demande yi. di bind projet yi. et cetera et cetera. kalaame naa la lànk nga. nga di ma mel ni ku may naqaral. waay nag mbokku jëmb du woor ba ngoon jot di dàqantee ki gune. bi mu la riisoo ñaata minute la riisu. yàgg na depuis moog jëlee massa bu mag bay dem fayu mi ngi may riisu. mu la riisoo rek nga toog jàpp sa njàm. kakoo daa yàqu. sama koor xam nga ne yàqu na. da nga am loo yëg xanaa. bi may wàcc ak yooyu xam nga day woo. yow lii neex na de. salaamaaleykum. waaw góor yi. waaw man de nelawoon naa. nelaw da ci ñëw. wóoruma sax damaa amee histoire. waaw. xam nga suñu décret Sénégal l'adjectif qualificatif mooy suñu décret. waaw ne se qualifie pas. L'adjectif démocratique ne se démontre pas. Et positif ne se pose pas. lu ma teg ci yoon ak lu ma tegul ci yoon du sa problème. j'ai pitié. bindal. naa la reylu. naa la reylu laa wax. reylu. sama jëkkër. balente bi. dama bëgg nga bindal ma ci loo xamante ne nii. bañu ma ci ñu tëj ko ci 20 ans. dund bi métti na te mën na lekk. Mangeant la. Monsieur le procureur, 2 points à la ligne, du territoire national, monsieur les greffiers, féminins et masculins. waxtu yi ma daw ñëw ñu taam ndogu. waaw. léegi ñu ma dal kan moo may remplacer. beneen Jakarta dox la ginnaaw. doxal ma ginnaaw damaa romb. da laa romb. bi pare ma boole ko saakaati. oh c'est dur.